Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. La leçon qu'on doit expliquer aujourd'hui concerne ce qu'on appelle tout. Bi nga xamni des fois day changer kon invariable la. Moo tax nga ci déggee tout, tout, tous, tout, ainsi de suite. J'espère que c'est clair. Il n'a pas besoin d'explication approfondie. Day ñëw automatiquement expliquer ko bien avant. Avant tout, ñu réclamer wala nga abonné sur la chaîne fekkene abonné go yow mi sétane pour être le premier à savoir quand une nouvelle vidéo est disponible. Pour abonner bës cloche notification bi moo lay informer toujours chaque nouvelle vidéo boo xam ne inclure nañ ko mu yëgal la ko nga xam ko jot ci automatiquement bokk si ñi ko jëkk jariñu d'une manière pacifique et claire évidemment. D'accord, ñu dugg ci contenu la leçon bi nga xam ne moo ñu soxal aujourd'hui tout luy rôlam luy position kañ lañ ko utiliser kañ lañ ko aajo. Voilà, tout d'abord day nekk adjectif indéfini. Tout est un adjectif indéfini s'il se rapporte à un nom ou à un pronom précédé ou nom d'un déterminant. Tout day nekk adjectif indéfini fekk dañ ko ajouté ci benn nom wala ci benn pronom ba foofu adjectif indéfini lay doon grammaticalement wala ci benn déterminant. Donc il est variable. Tout, tout, tous, toutes. Tout kon de variable day changer di transformer di soppiku. Des fois ngay gis fi tout kase, des fois nga gis fi tout, des fois nga gis fi tous, des fois nga gis fi tout. Ay ñoom ñëpp c'est la même chose ci grammaticalement ni ñuy taxawee. Tout bi ni muy nekkee adjectif indéfini fii ni kon tout fekkoon moo fi nekk doo fi nekk adjectif indéfini. J'espère que c'est clair. Voilà ñu indi quelques exemples. Tout homme est mortel. Bépp góor day faatu. Toute décision doit être discutée. Tout ce qui envie ce film l'ont aimé. Toutes mes affaires sont muées. D'accord. Tout moo ci soxal lan mooy rôle am fii mu taxawee. Tout bu njëkk bi tout homme da ngay gis ni adjectif indéfini la. Pourquoi il est un adjectif indéfini? Parce que dañ ko rapporter ajouté ko ci benn nom tamay homme ni ko noonu insertion moom gisaat ci exemple yi yëpp toute décision dañ ko rapporter ci un nom une décision ni ko noonu tout samay noonu dañ ko rapporter ci ajouté ko ci nom mi sa tout tamit noonu mes affaires. Defe naa loolu daa jox ay explication yu xóot. Deuxième étape ci naka lañu utiliser tout bi nga xam ne invariable la mooy que ni day nekk pronom indéfini. Tout peut être un pronom indéfini quand il remplace un nom. Il est alors sujet ou complément. Tout mën naa nekk pronom indéfini bu fekkee dafa remplacer benn nom kon moom waa sujet lay doon boo mu nekk complément moom nag variable la. Voilà quelques exemples ci naka la tudd nekk pronom indéfini. Les élèves apprennent le français. Ils sont tous assistés un dictionnaire. Élèves yi day jàng français ñoom ñëpp jënd nañ benn dictionnaire kon tous gi moo ci soxal foofu pronom indéfini la fi parce que dafa remplacer benn nom moom la remplacer. Les élèves. Ses amis étaient là et tous l'encourageaient. ay nekkoon ak ñoom ñëpp ngi encouragé. tous tamit mu ngi gisaat foofu parce que
dafa remplacer benn nom. Il a invité ses amis, tous sont venus ñoom ñëpp dikk nañ comme foofu tamit tout bi da ngay gis ni pronom indéfini la fi parce que dafa remplacer benn nom. Tout ce que tu dis est vrai tout bi tamit noonu da ngay gis ni pronom indéfini la fi. Pourquoi? Parce que il remplace un nom. kon foofu kon tout yooyu yëpp pronom indéfini lañ dañu remplacer benn nom kon alors mënuñoo nekk sujet foofu dañ fa nekk complément sonoo ci position bi nga xam ne moom la taxawee. tout day nekk nom al ismu peut-être un nom masculin il est généralement utilisé au singulier rarement au pluriel. Quand il s'agit du nom vous pouvez facilement l'identifier car il est précédé d'un déterminant. tout mën naa nekk nom masculin lépp dañ ko utiliser ci singulier waaye nag raal na neewaa na ñu koy jëfandikoo ci pluriel moom tout bi. bu fekkee ne dafa aju ci wàllu nom dañ ko utiliser ci nom da nga ko mën a fixer da nga ko mën a identifier da nga ko mën a xàmmee facilement ndax benn déterminant moom moo koy déterminer moo tax c'est la raison pour laquelle automatiquement da ngay xàmmee lii nom la. Exemple nous prendrons le tout bi kon nom la noo ko xamee parce que déterminant bi ko jiitu may le bi c'est la forme de tout bien discuté tout tamit noonu la parce que déterminant moo ko jiitu ñun ver tamit noonu je sais que c'est clair. Est-ce que le tout pour le tout mais day risqué lépp ngir lépp fatam tout yi non lañ fi parce que dañoo jëfandikoo ñu nekk non mais nekk ay non masculin en général mais nekk foofu singulier kon day wane singulier bi lañu ëpp li ñu jëfandikoo que pluriel bi foofu dafa aj ci non nga xam ne mën ngaa xàmmee ndax non wala déet parce que ay déterminant moom moo ko jiitu. J'espère que c'est clair kon loolu defe naa ni leer na ñëw ci tout nekk mi nekk adverbe on day nekk adverbe et un adverbe quand il est devant un adjectif ou un autre adverbe. tout bu nekkee ci kanam benn adjectif boobu nekk ci benn adverbe lay doon. Il est invariable mais il s'accorde si l'adjectif est féminin commençant par une consonne ou un H aspiré man nag day soppiku mais di ànd ak kii bi ci féminin su fekkee ne adjectif yi dafa nekk féminin bu commencé benn consonne bu commencé benn H aspiré moom da ko ci accordé accompagner ko ci ànd ci ak moom defe naa loolu leer na kon ñun ci quel exemple. Il est tout effrayé il est complètement effrayé kon tout bi foofu adverbe la lu tax parce que effrayé bi adjectif la moo tax. Mes lunettes sont tout abîmées dañoo dam ko dam kon tout bi foofu itam dañuy def adverbe la moo tax parce que abîmé bi nga xam ni moo sës ci tax mooy adjectif la. ils sont tous contents de leur succès tout bi foofu da ngay gis ni kon adverbe la moo tax parce que content bi nga adjectif la moo topp ci moo sës ci moom. tout on tamit noonu def naa loolu leer na saa bu gisee tout ab adjectif topp ci ginnaaw nag jàppal ni kon tout boobu adverbe la wala fekkee benn adverbe moo topp ci moom jàppal ni kon adverbe la kon noonu koy identifier xàmmee ko noonu jàppee ko noonu réciter ko noonu. ñu résumé ko ci li ñu waxoon tout peut être un adjectif indéfini mën naa nekk un adjectif indéfini tout day nekk nom wala pronom. Un pronom indéfini mën na koo nekk remplace un nom fekkee dafa remplace benn nom day nekk pronom indéfini moom tout mën naa nekk un nom un déterminant fekkee ne déterminant moom moo ko jiitu ni ay la wala ay un yooyu kon ba tout bi day nekk non mën naa nekk peut-être un adverbe mën naa nekk adverbe tout tous bu fekkee ne adjectif wala benn adverbe moom moo sës ci moom kon boobaa adverbe lay doon kon defe naa ne loolu moom leer na naa ñi doo aju ay détails yu gudd dañ lay bàyyi nga daal di exercer pratiquer correctement li nga xam ne moom mooy
exercice bi comme ni ñu ko daan defee mu ne la compléter les phrases suivantes édite ci le mot tout et un adjectif, un pronom, un nom ou un adverbe ban la ci nga citer distinguer génne correctement maanaam tout yi nga xam ni moom moo dëppoog case vide yi nga def ko fa bu ko defee mu gën a am notion gën a am compréhension largement ci leçon bi nga xam ne moom mooy tout ak ay services am. Je pense que c'est clair. Voilà, voici la correction de l'exercice. Ñu corriger ko normalement et correctement. Vous pouvez nga xool ko bu ko defee mu gën a nekk lu facile ci yow lu yomb balaa loolu nag da ngay njëkk a corriger lee ba noppi xam nga xool sa capacité fu mu ci toll. Voilà, à tout à l'heure.